ku ne jàkk barab bi ne ma jàkk nit ñi def nii ngir man kooka day xam ne du ndey du bàyyi sëñ Tuubaa la ak mboolem mbokk jullit yi di leen jaale di leen ziyaare bu baax di leen masaw ci kenoon diine li nga xam ne bàyyikoo na fi keneen yoon wi yoon tasawuf wépp waaye kenoon yoonu murit di Sëriñ Saalihu Ture nitug yàlla ku màgg kookee sëriñ bu màgg boobee bu baax kookee royukaay boobee muy koo xam ne bokk na ci ñi nga xam ne jeexantal nañ ci ndaw ñi bu baax a baax a baax a baax waaye du jombut ci moom ndax defarub Sëriñ Tuubaa la defarub Sëriñ Saaliw la muy koo xam ne yombut sax nit di fi bàyyeekoo ñu ci yëkkati ay kàddu waaye nag li alquran di wax rek naan wa ma shahidna illa bi ma alimna seerewu nu lu dut li nga xam ne moom la ñu xam man am naa ak moom ak daje wala boog ak ziyaare ji ko ñaari yoon wala sax ñetti yoon xam ci moom dégg ci moom jàng ci moom moo ku ko xamul tamit dégg nga ko Sëriñ Saalih Ture li ma wax léegi ne saalihun min saalihaati Cheikh Saalih Mbacké wa xasanatun min xasanaatihi ci baax baaxi Sëriñ Saalih wi la bokk ci kéemtaanam yi ci defaram gu matala googee mbokk ma doon wax naan Sëriñ Saalih ñim defar te demuñu ci moom ñoo ëpp ñi dem ci moom mu defar leen Sëriñ Saalih na ko Sëriñ Muntaxa waxe woon rek ne turam yi moom day tegtale ak baax ak defar nga xam ne ci la suñuy mbir defaroo bu ko Sëriñ Saalih Mbacké Sëriñ Saalih Ture mi nag di ku askanu ci diine ñëwaat doon ku liggéey ci diine ba am cër bi mu am askanoon ci diine doy na ci sëkk rek ci waa Njaxate Mbaakol la bokk way juróomu góor di Sëriñ Madu Kumba Ture bokk ci Njaxate Mbaakol googu mu feeñe jamono ci dëkk bu ñuy wax Kër Madiop sa Mbaakol way juróom woowu di Sëriñ Madu Kumba Ture doonoon ci ñi nga xam ne sëriñ bee leen gërëm sëriñ bu mag bi sëriñ bee leen gërëm mu doonoon wulla réew Sëriñ Baay Jaxate mu takkoo woon lool Sëriñ Saalih Ture bi mu feeñee jamono Sëriñ Saalih Mbacké di mbokkam moo dem tudde ko boppam loolu di lu rëy lool muy jàng alquran ci dëkkam boobee mu feeñewoon jamono ba toll ci suuratu Qaaf ci la ko Sëriñ Saalih Mbacké wala boobu way juróom yóbboo ci Sëriñ Saalih mu yeggale alquranam ca daaray Sëriñ Saalih jàng xam-xam nga xam ne boobaak léegi taqaloowut ak moom lu dul bi ci Sëriñ Saalih bàyyi ko nga xam ne moom ci boppam bokk na ci ñi ko doon waajal kon nit ku mag a ngi noonu Sëriñ Saalih Ture te itam dell ak xam-xam jekk woon lislaam lool bu ma saa wax nga dégg ci ay waxam pas-pas gëm yàlla dégg ci ay waxam dégg diine dégg ci ay waxam tasawuf muy sellal demoon bay bind way kon jekk woon na làkku arab tamit waaw bokk na ci ay wayam rek way wu yéeme wa mu bindoon ba mu demee ba ko Sëriñ Saalih yabalee ca appelub Laayeen ba waaw doonoon ku dëggu tamit waaw
nga xam ne bokk na ci ak dëggoom foofu ba mu fa taxawee wax jam fa wax ne da ngeen ne yonent man ma ne wàlliwu te keroog kenn weddiwu ko waaye booba ci làmmiñu maanaam suñu boroom ma doon làmmiñ wa muy waxe kon kookoy Serigne Saliou Touré ndax ku fees dell ak diine ak sellal dund yàlla bu waxee day mel ni kàddug suñu boroom ngay dégg muy wax Serigne Saliou Touré ngoog waa kër Serigne Touba yi doyloo ko Serigne Abdou Lahad ci diisoo gu mu diisoo ko waa kër Serigne Touba yi mu jamononteeloon ñu dëppoo ci yëkkati Serigne Saliou Touré mi yóbbu ko Thiès mu toogal fa représenté fa jëmmi yoon wi mu mate ko sëpp toog Thiès defar murit ya tarbiya leen wan leen yoon wi dajji leen def leeni murit bu baax a baax a baax a baax ku dem ca ëttam bee rek xam ne Serigne Touba siggi na fa Serigne Touba siggi na fa lool fulku ba mu fay def ak jàngale ma mu fay def tarbiya ga mu fay def taxawu jumaay murit ga juma ja nga xam ne moo nekk ca wetu école bu Serigne Mourtada ba am na ñoo langoon mu doonoon soppi Serigne Mourtada moom Serigne Saliou Touré mii doon ko wagaloon waa kër Serigne Touba yi ñu doyloo ko tànn ko teg ko Thiès muy ku amub cër li ma ci wax rek doy na Serigne Saliou ku mu tudde la boppam yeggale tam njàng bi mu fi bàyyee ko nga nekkal ko Thiès bi mu fi bàyyee ko mu doyloo la ci ñi koy toppatoo loolu maqaama mënu koo kawe daraja gënu koo foor boo koy Serigne Saliou Touré li nga xam ne nag man jot naa koo dund ak jëmmam muy la borom xikam ibnu Ataillah doon wax ne bul ànd ak kudul boo ko xoolee mu fàttale la yàlla bu waxee waxam tegtal la yàlla koo xam ne daal ay waxam ak jëfam lépp yàlla lay tegtale boo koy Serigne Saliou Touré lu mu masaa wax sa xol yéeg waxi Serigne Sambaya lay jox waxi Serigne Saliou mi ko yar la lay jox waxi Serigne Touba waxi nit ñu baax ñi ñëpp rek képp ku bëgg lu baax te connecté ci yàlla te jokk ci moom nekk waasin moom la lay jox waaye Serigne Saliou Touré bu toogee jëmmum rek boo jàkkaarloog moom daal di jàkkaarloog kuy wane yàlla ci fulku bi jamonoy fulku bi ñu nekkee Thiès ñu fa def formation ci RCE bi dem naa fa xam naa lu mu néew ñaari yoon xanaa ci fulku boobu am na ci boo xam ne dama am tawfeex dem fekk ñu jàng fulku bi xanaa ba noppi mu ngi toog ci koto bi ñu ko tegal noonu ñu di ko ziyaare waaye ba ma demee bi ma jàkkaarloog jëmmam mu ngi toog ci kaw de waaye gis naa jëm ju toroxlu jëm ju yàlla joo xam ne ni jëm ju dëdd joo xam ne ni yéem na ma lool sama xol bépp nga xam ne sa xol bépp rek ci suñ borom lay dem day dundal xol in kunta zairahum in kunta laqiyahum aw kunta zairahum bi yumnihim faraqat kaddahra aw zaaru Serigne Saliou Touré ngoog bokk na ci tamit daayira bañ fa taxawaloon ñu dem ziyaara ji daayira murit bañ fa taxawaloon dem ziyaara ji bañ demee keroog ndeysaan ci néegu boppam keroog fa lañ ko fekk moom donc mu doon ku toroxlu ku wàcce boppam ku toog ci suuf koo xam ne buñ ne la ki yëfi toogal yoonu murit ci dëkk bi da ngay yéemu ndeysaan koo koy Serigne Saliou Touré muy nit ku baax koo xam ne nii ay waxam rek doy na tegtale ci ne kii nituk yàlla piir a ngi noonu ndax wax moom bu jógee ci xol lay jëm waaye bu jógee ci làmmiñu kese ci ay nopp lay yem
yal na ko yàlla dolli yërmande dolli ko ngërëm dajale ko sëriñam bu tedd ba sëriñ Saalih Mbàkke nga xam ne ni ma ko tàmbalee woon rek baax la ci ay baaxam salihun min salihati cheikh salih wa hasanatun min hasanatihi yal nañu yàlla taas ci barkeem royukaay ngoog jëmma ngi noonu koo xam ne nii ku teg ci moom ay gët doo réer Cees moom xawma ñeneen waaye defar nañ ci moom ñeneen sax defar nañ Cees wan na leen ak murit def leen murit ba gëmewuñu ko woon mu teg ko fu kawe waaye ànd ak loolu lépp da doon wàcc boppam waaw ànd ak loolu lépp daa doon koy wàcc boppam di toroxlu doon ab suufi ak zahid loolu la tànnam la Cees di yëngu-yëngu doon dëkku politique ma suñu koo dégg ci politique Sëñ Saalih Touré ngoog ma suñu koo dégg ci yëfi wayadi Sëñ Saalih Touré ngoog jomb na ko ndax defar ba kon misaal a ngi noonu exemple a ngi noonu ci représentant Serigne Touba wala yoonu murit wala xalifa général de murit ci dëkk bu mu mënti doon yellante woon ñëpp mel ni Cheikh Saalih Touré royukaaya ngoog ku ñu teg ci bërëb Serigne Touba tax ñu teg la fa yoon wi tax ñu teg la fa jëlal say gët teg ko ci Serigne Saalih Touré doo juum te ndam rek ngay xal di dolli nekkoon faas ay diine ñu wute ay diine ñu wute ay pas-pas ak ci pësteef waaye Serigne Saalih Touré mas ta teggi tànkam ci li ma xam ci siraatal mustaqim man de bëggoon naa ko lool jeexantal na ci man lool ay waxam ak jëmmam te biir na ma ne bokk na ci ñi nga keno yi Cheikh Mouhamadou Mountakha doon wettali ko ci kaw suuf ne Sëñ Musaa Naayel waxoon ne Cheikh Mouhamadou Mountakha yanam bii nii wettali ko ànd ci ak ku dut maanaam ànd ci ak lu dut borom basira yi ak borom yitte yu kawe yi kenn ngi nii koo xam ne nii borom basira la woon moom Sëriñ Saalih Touré di borom yitte ju kawe xëy na nag duñu bëgg a ëppal nañ yem foofu li alquran doon wax wa ma shahidna illa ma alimna seere wuñu lu dut lañu xam waaye wa ma kunna lil ghaybi hafizina waaye lu ñëpp xam tamit liñ ci wax rek mu doy waaye man de sopp naa ko lool bëgg naa mel ni moom tamit yal nañu yàlla def ay murid sadiq yoo xam ne ni Cheikh Mouhamadou Mountakha di wax sëriñ bi da leen di ndamoo ëllëg waaye du ñoo xam ne rek fuñ toog di ndamoo sëriñ bi kese yal nañ suñu borom def ay murid sadiq sëriñ bi di ndamoo ëllëg fa muy ndamantooyee fa ko yeneen bi di ndamooyee moom ba biyallahu alkiramal ghurra fa ko yàlla di ndamooyee amin ya rabbi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ndey du bàyyi Sëñ Tuuba la